kii démbi réew mi ñu ngi leen di nuyu foo leen mënta nekk Abdou Salam Cissé la Sonkorong tey jii ci samedi ji fanweeri fan ak benn ci weeru août atum 2024 mu am nag musiba naaru laay ngeen baal ñi catastrophe boo xam ne xewatina ci Saalum ci dëkk bi ñu naan Ndramé Escale benn borom kër gu ñàkk bakkanam nan la ñàkkee bakkanam ci woon anam la lan moo xew ñi ngeeg Assane Thiam ci ligne bi ci Ndramé Escale Assane Thiam ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen ziare bu baax démb réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di nuyu auditeurs yëpp. vraiment di rafetlu tamit seen foofu loolu ngeen nekk noonu. waaw li xewoon Ndramé Escale démb. dafa am suñu benn grand buñ nekk fii ci dëkk bi bu tudd Maodo Ndoye. démb ci samedi bi. démb ci samedi bi waaw. wala démb ci àjjuma ji démb ci àjjuma ji tey la samedi. waaw démb ci àjjuma ji. waa OCRTIS. waa ñu ne waa police OCRTIS. mooy ñooñu di xeex wàllu Sénébar gi. waa Sénébar bi waaw. waaw lu ñu wax. waaw. ñu ne ñëw nañ fi. jëlee nañ ko këram yóbbu nañ ko. dañoo ñëw ci Ndramé Escale ñi jàpp ko yóbbu ko. ndax biñ koy yóbbu da ngeen nemmeeku woon ci yaram bi am wéradig yaramam. wax dëgg yàlla man ci ngoon bi gis naa ko man ci ngoon bi. ay 4 heures gis naa ko léegi ñi jàpp ko yóbbu ko. moom borom kër googu moom borom kër gi tey ñu xëy woon ñu ne ko gaañu na. aha di. waaw. waaw loolu daal loolu lañ ci am. waaw famille bi yëpp nag ñoom dajaloo nañ. jéem nañ saisir ak nit ñi. pour ñu jéem a xool naka la ñuy demee ñu defar autopsie ak saisir nañ jógi naa daal ñu ne saisir nañ procureur. waaw ba joxe nañ dogal pour ñu defar ko autopsie. corps bi nag dégg naa ñu ngi koy yóbbu Dakar noonu. mu ngi tudd nan. Maodo Ndoye. jamono ji kooru néew Maodo Ndoye jëlee nañ ko Kaolack ñu ngi ko jëmale Dakar. Waaw li njaboot gi wax yëpp mooy nañ luñ bëtu faatu gi ndax bi muy jógee ci kër gi gisuñu dara lu ñu nemmeekoon ci yaram bi comme wéradi. dëgg la loolu lañ wax de. loolu lañ wax. waaw dégg nañ ci say yeneen kàddu nga ne daaw tamit am na kuñ ko fa defoon. waaw daaw. waaw dafa am ñu fi ñëwoon tamit def la même chose. dafa am ñu fi ñëwoon def la même chose. waaw mais kooku nag mujjul dara jotu ko mais ba léegi ñu ngi ko arrêté foofu tamit. ndax tamit buñ ne kër googee nga tudd ne ñoo da xeex wàllu Sénébar bi buñ ko waxee ndax du ci Ndramé Escale léegi dañ fay gis ay xeetu ñolo yooyee ci biir dëkk bi. waaw loolu moom wax dëgg yàlla. bëri na fi wax dëgg yàlla te ñi nga xam ne tey ñooy autorités yi nekk ci dëkk bi. ñu ngi ci sensibiliser xale yi. waxtaan see xale yi pour li nga xam ne loolu daal ñu ngi koy jëfandikoo ñu jëm ko bàyyi. ñu jëm ko bàyyi ak fépp parce que ñu jëm ko bàyyi gënu ci gune yi gënu ca avenir ba waaye daal yéen li leen métti mooy góor gi ñu yóbbu di borom kër gi ñu yóbbu. mu doon ab grand. waaw yóbbu ko biñ koy yóbbu yaram bi nekkoon wér kàkk biñ demee mu fa. yàlla buñ demee ñu woolee na leen faatu na. ñu ne faatu na si suba gi daal loolu lañ ci am. ndax jéem daal lañ ko fi jëlee yóbbu ko. si ngoon gi daal lañ ko fi jëlee yóbbu ko. ñu toogaat si suba gi ñu woo ñu ne ñu faatu na. di ñu ne hôpital lañ ko yóbbu. di. da ngeen daan seetlu ci moom xeetu crise wala xeetu asma goo xam ne daan na ko dalam déet. wax dëgg yàlla nag man dëkkuma woon ak moom. mais ay mbokkam tamit wax dëgg yàlla waxuñ ma ci loolu ne am na lu ko doon dal ci moom wax dëgg yàlla xaw ma ko ci. waaw man dëkkuma woon ak moom wax dëgg yàlla. léegi yéen daal li ma ci xam daal mooy. waa police bi jël ci nañ ko fi. yóbbu nañ ko. ñu woote ne faatu na waaw. waaw d'accord léegi lan ngeen bëgg. léegi lu bëgg mooy faatu boobu mu leer nañ. waa Ndramé Escale yëpp ñu taxaw di déglu. pour ñu yoon def liggéeyam pour ñu xam loolu li ko faat lan la. ñu saytul leen ba xam lan moo ko faat. waaw loolu daal waa Ndramé yëpp ñu taxaw di déglu loolu. d'accord tey dëkk bi yëpp dafa mel ni nawetaan yeeg yëpp lañu arrêté.
lépp ndaxte vraiment nit koo xam ne tamit ku bëgg doomu aadama la. waaw ak lu mënta xew ci àdduna tamit ku bëggoon doomu aadama la ku respecté doomu aadama ku jullite tamit. di. waaw moom lu mu daan def daf daan julaam fay sàmm la wala baykat la. moom baykat la day bay. jula mooy jënd ak njaay. jënd ak njaay day bay moom. day bay wax dëgg yàlla fi may wax ay tool yu bëri la bay fii jàpp ay surga. waaw. ñu woo leen na leen faatu na muy lu métti métti ci Ndramé Escale. Ndramé Escale commune la ci boppam mu bokk ci ban région. mu bokk ci région Kaolack département Nioro arrondissement Wack Ngouna. département Nioro Dirip. Nioro Dirip waaw. arrondissement Wack Ngouna. Wack Ngouna waaw. Assane. Assane Thiam. Assane Thiam site internet bu Demby Réew mi TV ñu ngi lay jaajëfal. maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax vraiment yéen a ngi def loo xam ne fii ci Saloum. lu am solo la. di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal yàlla si biir dem ba nekk télé. jërëjëf. amin yaa rabbal alamin lu ci mënta xew rek dinañ ci dellusiwaat ak yow. incha allah ubbil nañ la ligne bi tamit loo ci am comme xibaar lu bees rek ñu ngi lay xaar. incha allah jërëjëf muy li xew foofee ci. kii Demby Réew mi ñu ngi leen di nuyu foo leen mënta nekk.